Rewmi 24 TV. waaw mu mel ne fële ca Saint-Louis ñoom nañuy parrainé moom daal dinay doy waar loolu dañuy rek rang pour mën a def seeni parrain loolu dañu fa nemmeeku mu mel ne rek kon lu musul am moom moo am ginnaaw ba nga xamante ne rek ci askan bi moom ñu bari ci waa opposition bi ak waa pouvoir bi ñoom dañuy dem rek di wuti ay parrainage waaye mu mel ne waa Pastef moom dañuy toog fa ñuy toog rek ñuy rang ay rang yu gudd rek di leen xaar rek ngir rek mën a def seenu parrainage jëmale ko ci Bassirou Diomaye Faye mi ngoog loolu moo xew foofee ca Ndar fi ñu wax ak yéen nii tombé ak mardi 21 novembre loolu moo xew ca Saint-Louis askan ba yépp génn rek daal di jubale ca fa nga xamante ne rek mooy fa nga xamante ne fa la ñuy parrainé di nag pare seen candidat bi ñuy woowee Bassirou Diomaye Faye loolee moo xew ca Ndar mu mel ne rek kon jamono yi Bassirou Diomaye Faye lay def effet ndax bu ñu xoolee rek parrainage yi askan bi yépp rek ñoo jug rek mobilisé wu rek di def mbir mu doy waar jëmale ko ci candidat wu Pastef bi